abonné go woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partager vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. sant yàlla suñu boroom mi nga xam ne moo ñu digal ñuy dajaloo moo ñu digal ñu jàppandoo ci diineem ji ngir dajaloo googu ci la ak miineel di nekk ci la kàttanit di amee diggante jullit ñi waaye mu tere ñu it teqalikoo ak wuute ndax loolu doye di lay indi ñu ngi seede ne suñu boroom kenn la ku wéet ku ñu war a wéetal ci suñuy làmmiñ wéetal ko it ci suñu xol di seede ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamub suñu boroom la di ndawam bokki jullit yi nañu ragal suñu boroom waaye nañu xam ne dajaloo ngir julli ci jàkka yi mbir mu rëy la ci diina lislaam te it ay maslaha ay njariñ moo ci nekk yoo xam ne mëneesu koo amee ci beneen xeetu jaamu yàlla bu dul julli mëneesu koo amee it ci lu dul dajaloo ci dajaloo boobu dana feeñ màggaayu lislaam ak itam màggaayu jullit ñi dajaloo bi ñu dajaloo ci jàkka yi dana ci feeñ li ñuy wax dimbalante ak xamante waaye dana ci sosoo it ak i dem ci jàkka fekk fa mbooloo dana tax ab xolam dootu tàyyeele jaamu yàlla ay cëram dootuñu tàyyeele jaamu yàlla kon julli ci mbooloo day dindi tàyyeel waaye dana waralit sawara jaamu yàlla dana la musal itam ci seytaane mi nga xam ne boo wéetee ni muy amee ci yow yoon boo duggee ci mbooloo mi dootu am ci yow yoon kon day tax seytaane di la daw bokki jullit yi julli ci mbooloo day yokk aw yiw julli yow kenn yiw wi nga ci am boo ko jullee ci mbooloo mën nga am fukkam julli ci mbooloo day yëkkati darajab jullit julli ci mbooloo dafay far ay bàkkaar ak ay ñaawteef julli ci mbooloo day dindi ci jullit bi naafeq julli ci mbooloo day waral suñu borom takkaayal la melokaani jullit yi nga xam ne ñoom la yàlla di wax ne ñooy dundal jàkka yi ndax yàlla suñu borom ne ñiy dundal jàkka mooy ñi gëm yàlla gëm bis mu mujj ba waaye nag di taxawal julli ga bokki jullit yi julli ci mbooloo lu am solo la lu rëy la ci lislaam ku ko xam dëgg boo amul ngànt da nga dem ca jàkka ja ànd ak mbooloo mi di julli julli ci mbooloo am na ay àtte yoo xam ne kuy julli ji ku ne war nga koo sàmm war ngaa sàmmante ak ñoom mooy tax julli gi nga teg ko ci anam goo xam ne anam gu wér la nga defe ko it defeen wi nga xam ne moom la suñu borom sàkku ci yow nga defe ko bokk na ci àtte yooyu bokk yi di teel a dem ci jàkka ja bañ a xaar ba ñuy liqaam ngay door a dem teel a dem ci jàkka ja def ay ràkka toog di tudd yàlla ngir xaar sa imaam bu fekkee ne yaa ngi génn sa kër jëm ci jàkka it dañ laa wax ne la na nga ànd ak dal ak teey bañ di daw bañ a ànd ak benn fitna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen déggee iqaam na ngeen dox waaye nag na ngeen ànd ak dal ak teey lu ngeen jot ci julli gi ngeen fekke ko lu ngeen jotuñ ngeen fay ko
waaye boo duggee ci jàkka yi dañuy sàkku ci yow nga dugg ci mbooloo mi dugg ci sàppe si bañ a beru ca gannaaw mbooloo ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koo xam ne kii dangaa beru ci gannaaw sàppe nee na amuloo julli aw kama qaal bu ñuy julli ci mbooloo it dafay jaadu ñi nga xam ne ñooy mag ñi di boroom xam-xam yi gën a jege imaam ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi nekk ci gannaaw mag ñi nekk ci gannaaw boroom xam-xam yi jàkka it bokk na ci teggin yi ki nga xam ne moom la yàlla nattoo mu nekk imaamu raatib moo war a jiite bu fekkee ne amul benn ngànt bu fekkee ne ma nga fa balaa keneen di jiite ci jàkka ji kookee moo ko war a jox ndigal waaye bokk na ci àtte yi boo ñëwee fekk ñuy li xaamal julli farata daganul ngay tàmbali geneen julli bul naafila bul nuyu jàkka bul def dara àndal ak ilimaan ndax ñu ngi li xaamal julli ki nga xam ne moo taxoon ñu woote bokk na ci àtte yi koo xam ne ki dangay ñëw fekk imaam mi ngi julli foo ko mën a fekk dangay kàbbar kàbbaru armal dem ànd ak moom bu fekkee ne danga ko fekk ci rukon nga kàbbar kàbbaru armal fekk ko ci rukon bu fekkee danga ko fekk ci sujjóot nga kàbbar kàbbaru armal fekk ko ci sujjóot bu fekkee dangaa ñëw fekk mu toog it nga ñëw toog waaye waroo ñëw di tàmbali si jullit bopp ngir dab ko loolu boo ko defee doo am julli mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kenn ci yéen bu fekkee ne dafa ñëw ci biir jàkka ji fekk imaam mi ngi julli fu mu fekk imaam na ko fa fekk waaye bu mu ko jéem a dab na kàbbar kàbbaru armal fekk ko ci rukon ndegam day rukon bu fekkee dafay sujjóot mu kàbbar kàbbar fekk ko ci sujjóot bu fekkee dafa fekk mu taxaw it mu kàbbar fekk ko ci taxawaay mbokk yi nañu sàmmante julli mbooloo nañ ko wattu nañ ko fonk te bañ koo woyefal bañ koo doyadal julli mbooloo mooy doyadal julli xaqiqatan nekk ci sa kër dégg jàkka muy noddu nga dégg ñuy liqaam nga dégg ñu kàbbar kàbbaru xarmal nga dégg ñuy rukon ko sujjóot demuloo ci jàkka ja loolu day mooy beccingal julli waaye mooy beccingal islaam اللهم سخر الدنيا في أعيننا وعزم جلالك في قلوبنا ووفقنا لمرضاتك وأمدنا على دينك وطاعتك يا الله يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وسلم abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partager vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf